إلي قاد الله يوم الجمعة مالي من باخ خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة مالي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة مالي وحدي اختاره وجماع mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh yëpp ñu ngi ko ñaanal saa su ne ñu ngi fii tey si jumaay Touba jubaay Cheikhul Khadim ñu naan leen woote mbangum alxuraan ginnaaw bi ñu si ñëw dikkaat expliqué si tournoi bi si ñu woote ko waaye nag bu ñu ko woote nag gis nañ Baye Fall jóge fu ne ngir màggal ci bis yi fii si Touba waaye nag jànkatu xasaay di jàng ko si tournoi yi ñoom ñu ngi si biir jànkatu xasaay nag bu ñu jàng si tournoi yi nag dañu xëy ba tey ñu ngi leen si tournoi 10 heures nag ñu ñaanal Baye Fall yi ko defee nag jànkatu xasaay yi ñoom ñu commencé ñu ngi leen di sant bu baax a di sant bu baax ci yëpp xam naa si kanam tuuti incha allah dana ànd ak suñu cameraman dugg si biir sëriñ si wala dugg si biir si kaw tëj bi wala xool Baye Fall yeeg Baye Fall yi ginnaaw bi ñu ñëw fii ngir siyaare sëriñ Mountakha Sy wala sëriñ bi woote nii ñu ñaanal kilifa bi ak kilifa àll yëpp alaay sa tubaab mi am baax mu sell moom sëriñ si Mountakha di kon bii si jumaay Touba ñaanal sa bi leen jox rendez-vous si kanam incha allah ak lu wër jumaay Touba wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh kon li ñu waxee rek saa su ne ginnaaw bi ñu jugee fee si jumaay Touba nag si fondation Serigne Fallou Mbacké sama turandoo di sant bu baax waa fondation bi tey ñoom lañ mën a àndal fii si jumaay Touba comme ni ko Serigne Mountakha Sy si wootee si jàng xasida ak alxuraan waaye nag def salaatu ala nabi bu waay man waaye nag gis nañ jàngkatu sikrullahi ñoom it ba ginnaaw ba ñu leen nuyoo si suba tey ñoom it ñu ànd ak ñoom ci programme bi waaye nag ñoo ngi ñuy kër si Cheikh Amadou Fadel fondation Cheikh Amadou Fadel xam naa damay ànd ak sama cameraman ñu ànd ak ñi fi nekk taalibe yi fi nekk ñu ànd ak ñoom bu ko defee ñu xool ba xam nan la ñu dundee bis bi sama cameraman nañu ànd ak taalibe yi rek ak mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi rek bu ko defee ñu ànd ak ñoom daal dikkaat comme ni ñu leen ko waxee rek saa su ne yéen nga ànd ak Leral TV ak Ndindy Média alaaj Satou mbaax mu sell moom Serigne Sidi Mokhtar dikk fii si kër Cheikh Amadou Fadel di fondation bi tey nag ñu den ak Serigne Fadilou mu da koy jox mu daal di ñuy seetaan Leral TV ak Ndindy Média Serigne Fall asalaamaaleykum waaw ça va incha allah bu baax ñu ngi jaar mboolem yëpp di nuyu si li nga xam si ñoom la ñuy wax mbokk nañu yëpp incha allah bu baax waaye di jot nuyoo bi sama bi mu taxa di ñaan suñu borom dolli ko wér waaye di ko ñaanal si am ni moo doon benn bi tooy ay chef suñu borom dolli ko wér noonu lañ ko ñaanal yi suñu buntu suñu wasila suñu yaakaar si amul baraka mi fi nekk xalifa si amul fara suñu borom guddal fan Cheikh Amadou Fadel fondation bi kañ ñu ko sos ak sëñ Mountakha woote bis tey ji ngir jàng xasaayid ak bernde ak def zikrullah ban yëg-yëg ngeen am si bis bi. waaw fondation Cheikh Amadou Fadel moom ñu ngi ko sos ci année 2020 ci fin septembre bi yaakaar naa ci ñetti at lay toll bisu xasida bi nag bis la boo xam si moom saa yu ko sëñ bi wootee rek fondation Cheikh Fadel ànd ak dundal ko kenn mënu ko dundalee waaw bis la boo xam si Cheikh Amadou Fadel Cheikh Amadou Baraka da koo jox wala boog suñu Mountakha da koo jox mboolem mbir yëpp muy nekk woote yëpp yàlla suñu wax ndax fondation moom lu xew rek ke suñu Fall mooy buntam fa lay defee lépp dundal ko fa ci ndigalu si Amadou Baraka li ngeen di berne dañ leen koy jox wala yéen ñi la ko génn seen poche waaw fondation bi nag loolu xëy na yu bëri ñu koy wax waaye fondation bi amul lenn loo xam si mu ngi koy tàllal loxo ci biti wala mu koy wutee feneen mboolem li ñu fi def boo xam tas la def la wala sunna xasida wala sunna social yi ngi def wala ndigal yi suñ bi jox ñu koy tabax ci ay bâtiment wala ñu mel noonu ak lu mën a doon ba ci social yi ngi def suñu biir sax bi ñun ñoo ko def suñu biir suñ juróom yi ñuy dégale ci lañ yaakaar leneen lu jógee feneen te yaakaar naa ñett at a ngi nii ci lañ nekk di ko def réalisé nañ lu bëree bëri te mosuñu recevoir lu jógee feneen kon ñun lépp lu ñuy def rek suñu bopp lañ ci yaakaar fi suñu doole toll rek ñu def comme ni ñu ko bëggee. waaw jërëjëf Cheikh Amadou Fadel mu bàyyi la nga daal di
si yitte di sant daal équipe Leral TV yëpp képp ku nekk si équipe technique bi ñu ngi leen si aar baax nga waa Ndindy Média ñu ngi leen jaajëfal baax xam naa damay ànd ak sama camarade rek ñu daal di xoolaat keneen wala bu ñu mënta xoolaat keneen rek ñu daal di dugg si biir lii jumaay Touba rek xool ndaw yi di jugee ngir dundal bis comme ni ñu ko waxee rek saa su ne ñu ngi ànd ak Sa Touba moom seen si Mokhtar saa su ne nee dama jug di leen ko bañ a fàttali tey nag ñu ngi si fondation Cheikh Ahmadou Fadal tey nag ñu ànd ak suñu benn yaay Fall bu ko defee moom it mu yor organisé lii liggéey bi waaye nag dama koy jox mu daal di nuyoo mu fàttali ma tur yi seetaan Leral TV ak Ndindy Média soxna si maa ngi lay nuyu. waaw sëñ bi ñu ngi lay fay di ziar suñu jëwriñ yëpp di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ sëñ Fall Jamil Diop waaye di ziar suñu jëwriñ organisation muy Serigne Fallou Ndir di ziar membre organisation yëpp kaddu gi soxna Fatou Sylla la adjointe soxnay organisation. waaw soxna Fatou gis nañ nga nekk si liggéey bu metti muy organisé ban jafe-jafe nga am si organisé. waaw macha allah ci laaj bu am solo boobu. ndax ku ne xam na ni organisation bi yomb ndax organiser mbooloo yomb waaye lépp loo xamante si ni daal mën nañ ko rek ñu ko si lépp looy organiser seen i poste lay génn wala da nga am ñoo xam ne ñu ngi jàppale ngir fondation bi. waaw organisation bi nag am na ci loo xamante si ni moom dañ koy génn waaye it am na ci loo xamante si ni dañ koy génn ci suñu poste ndax lu ci mel ne ay jaayante yooyu yëpp defoon nañ ko ci suñu waa commission ñu waa organisation mais teewul tamit li nga xam ne moom la ñu waa fondation bi war a financé tamit teewul financé fondation bi yàgg na yàgg. waaw fondation bi moom bañ ko taxawalee léegi yàgg na waaw. yàgg na loolu depuis kañ la woon. waaw fondation bi su ma jiwul depuis 2021 lañ ko taxawal mais man maa ngi dugg si fondation bi depuis 2023. fondation yi benn fondation la wala daa am ay kuréel yoo xam ne ñu ngi si biir réew mi wala ñu ngi si biir réew mi. waaw fondation bi ay section la lu ci mel ne am nañ ay section Dakar Mbour Kaolack Diourbel bépp dëkk rek am nañ fa ay section ba ci dëkk yi nga xamante si du Sénégal sax am nañ fa ay section nekkul que ne Touba kese la ñoo ngi fépp. waaw ñoo ngi fépp comme ni nga ko waxee rek ñu ngi lay bàyyi nga daal di leen si yittee rek di la jox di la ñaanal jàmm di ko sàkk si saa su ne di sant ba équipe bi yëpp ñu ngi leen si baax ñaan di mujj si leen sant ndax boo xool si suba te ñu ngi ànd ak ñoom ñuy ànd ak man si liggéey bi man ma yor sama micro rek lu leer rek ñoom la ñu ngi leen sant bu baax a baax mu nekk Alaaji Sa Touba fii si kër Cheikh Ahmadou Fadal soppe Cheikh Ahmadou Fadal yi ngir Leral TV ak Ndindy Média. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu comme niñ ko xam nag saa su ne ñu ngi fii si boore armée yi ñu ngi fi Baye Fall yi si kare ñu ngi jóge kër Cheikh Ahmadou Fadal daal di ñëw fii gis nañ mbokki taali Baye Fall yi ñoom it ñu def si kur la gis nañ si suba tey 8 heures ba 11 heures nag ñu ñaanalante ci ginnaaw bu ñëwee fii nag dañuy xool Baye Fall yi ñu ñëw fi ñu nekk rek ñu ànd ak ñoom ndax gis nañ programme si kër si metti na waaye nag ngir jëm Serigne Touba woote ngir jëm Serigne Mountakha Cheikh Ahmadou Bassir woote looloo tax ñu daal di ànd ak Baye Fall rek gis nañ waa Cheikh Ahmadou Fadal li njàng mi ñu leen jàng alxuraan dugg na sa waañu génn sa waañu daal di ñëw fii si Baye Fall damay ànd sama cameraman rek bu ko defee ñu xool mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ngir ñu ñëw fii rek daal di ànd ak taalibe yi sëñ Baara damay ànd ak suñu mbokki taalibe rek daal di ñëwaat si kanam tuuti incha allah Alaaji Modou Sarr jaajëf si camarade yi jaangeen jëf équipe Ndindy bi ni li nga xamante ni tamit Serigne Touba defal nañ ko 5e président bi ko Diomaye di ut amul loo xamante ni tamit muy wax président Ousmane Sonko dañ na ko ba nga xamante ni tamit bañ ko téyee ñëpp jàpp ni sëñ président Ousmane Sonko kat day waajal génn àdduna mu ngi hôpital kenn ku nekk am tiit ak njaaxle ba ñu ñëwee si sëñ Mountakha yi tamit sëñ Mountakha daa yable jox si Habib si tàndarma mu dem ne ko boo demee jox ko waaye kenn ku nekk xam nga ne loolu ba mu demee tamit dañ ko tere woon mu bañ a àgg waaye bañ a àgg googu nag malaayika yi di xiiru di keñu di jaayu di tiñu koo xamante ni lu mu wax suñu borom def ko lëkkaloog suñu borom déggoog suñu borom méngoog suñu borom ba lu suñu borom rek wax rek mu daal koy def kon suñu borom daal di ne kon loolu la dinaa indi élection yi ba ci weeru koor waaye ni mu ko defee tamit ñuy ut juróomeel président kooku noonu suñu borom daal koy jox liste numéro 111 ci parrainage yi mu nekk tamit au conseil constitutionnel numéro 4 kon numéro 4 boobu day indiwaat rek Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul numéro 4 dañ ko joxoon kon 4 boobu tamit di waxaat ne juróomeel président boo muy ut moom mooy indiwaat nag Serigne Touba bu muy ut ba Serigne Touba miy leer li nga xamante ne moo leeral yoon leeral islam muy ponk yu juróom waxtu yu juróom kon day daal di dikkaat foofu noonu kon bu ñu waxaatee ne Serigne Touba moom moo bind
xasida gu ñuy wax aqamun sakakun xalakun yasun aqamun sakakun xalakun yasun Serigne Touba indi na ko si 11 fois nga indi ko adab ko muy 111 kon 111 boobu Serigne Touba indi assiru ma labrari in assiru wax zanna lida an yi xunaak assiru si atum Serigne Bassirou si la am Serigne Bassirou dénkoon ko mag mu ñuy wax sëñ maa bay ne ko bii mooy seede bi dinaa dem si tukki bi dinaa ñëwaat kon ñuy wax ne ki nga xam ne moo fi toog nekk président dem na ba maa yomba di gis su mbëri Serigne Touba ba mu demee ba ca teen ba barkeelu ci teen ba naan ci teen ba foofu lañ ko takkalee garaat gi laata muy ñëw kon Serigne Touba wonoon nañu mbir yëpp ñun tamit ba ñuy dugal suñuy dossier 2021 ñu bokkoon ci xeex bi doon xeex ngir ñu am jàmm ak tawfeex ak ngëneel ak xéewal te Serigne Touba junjoon ko si assurement labraay Serigne Bassirou kon mbégte mi moo tàmbalee nii te tamit dañuy mbégte rek lay doon ndax kenn du Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon dañu war a saa su ne di ko jaajëfal di ko kañ te xam ni Serigne Touba amul morom moom ki nga xamante ni moom moo ñu indi lépp yaatal nañu li nga xamante ni kenn mënuluñ ko ba tey jii nii gis nga tey boo xoolee jumaay Touba gi mel ni màggal Touba la te Serigne Touba kon nga xam ni Serigne Touba rek moo fi nekk kon dañuy wax rek ne lépp nañ ko delloowaat xam ni Serigne Touba la te Sonko mii ak Bassirou mii xam nañ ni lépp Serigne Touba moo leen jox nguur gi ñu nekk te it incha allah rabi sëñ Abdoulaye waxoon na dinañ dem ba jëmmi jamono nit dina yor sarax ba gis ko bu sarax ndax da koy tëb ndax ñëppay am kon xéewal gi saawaan baan lépp Serigne Touba la kon dañuy wax rek wax fi li walidé wax fi li jamir ahli wa jumla sihaabi ya samir wax fi li kulli si taxaaluq bi waaqee sahadati ya rabbi kon dañuy wax rek ne ñun duñu wax si loo xamante ni ci ay wax kese la maanaam dañuy wax ne ba ñuy jox numéro 111 numéro 111 baa ngi nii ak 2021 mu yemook ñoo leen di siyaare bu baax di xam ne kat lañ na woon maam Cheikh Fall mos soo wàcc kon loolu boo ko xoolee tey mooy ndaje Baye Fall yi fii ndax maam Cheikh Fall ba nga sa borom booleeg suñu Bamba ba léegi moom mos soo wàcc liggéey jox ko kon ba tax na maanaam saa bu sëriñ bi wootee rek maanaam dina boole jëfe ndigal la ba noppi yëkkati aw ñaqam ak mbooloom boole jëfe ndigal loolu ba ni ko sëriñ bi bëggee ba tax na kon koo fi mën a gis muy njabootoog Cheikh Ibra maanaam mbégte la àndal ci wuy si lii nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi ndax ñun amuñu lu dul ndigalal jëfe ndigalal sëriñ bi suñ ko noppee jëfe rek maanaam lu bëri day manqué ci ñun ndax nee nañ ab Baay Faal julliwul wóoruwut li nga xam ne moo ko tàggale ko bu yéefar daal mooy ñàkk jëfe ndigal moom saa feeg mi ngi jëfe ndigal rek maanaam mën naa ne li mu bëgg ci sëriñ bi lépp dina ko am waaw kon moo tax ba ñi nga fi gis ñëpp daal wut ngërëmal sëriñ bi ak bëgg ngërëmal sëriñ bi ak ñaanal sëriñ bi nga xam ne moom moo fi nekk di sëñ Touba sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér bokk na ci li nga xam ne moom moo ñu fi indi ndax ñun bu ñu sëriñ bi ne woon benn Baye Fall bu mu ñibbi wala képp koo xam ne yaakaar nga Cheikh Ahmadou Bamba bu na dagg ab boppam tey ji bàyyi ko fi kon yaakaar naa ne ay néew dina fi bëri kon ñun lu dul sëriñ bi rek ak lu dul sëriñ bi rek maanaam yaakaar naa amuñ ci yitte sëriñ bi dong leen ñor koo fi mën di gis nag fii ci mbooloo mii sëriñ bi rek moo ko ñor bu newoon ba Mali woote fa ñu fekk ko fa te nii nu raw niit lay demee kon nag ngërëmal sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy sàkku rek dañuy ñaan sa borom defal ñu ko te am nañ ci yaakaar ndax sëriñ bi lu mu wootee gën lu mu woote wut ndax ku xool fii barab yi nga xam ne ñi fi tëdd mën nañ ne ñu doon liggéeyal yàlla la ba wàcc ñu ñëw ba fii di ko fi def kon yaakaar naa loolu dal nam xel ndax Cheikh Ibra Fall daan wax naan sëñ Bamba waxuma jaale waaye jàlle laa wax kon nañu ñu góorgóorluwaat te xam ne ab Baye Fall li ma waxee woon rek ku génn ci moom jëfe ndigal rek moom dara desutati te mu war a pësteefu war a góorgóorlu te xam ne Cheikh Ibra Fall lim nekkoon mooy jëf jël nag buñ ko waxee baat bi gàtt na waaye dafay lu am solo amul lu muy denc fi mu ne nii tabaski yii di jub si kenn ku ci ne boo amee xar mi nga war a jébbale soxlaatoo meneen mu jëm sa kër donte da ngay sombi yaag sa waa kër ngeen naan da nga ko def waaye amul leneen looy soxla lu bokkut ak di wut am xar naan da nga koy jox sa njaboot. Baye Fall Ndar mas na ko yónni ay ginaar mu ñëw ba ci yónni genn ginaar daal cay dee mu ñëw daal di tiit dem ci kër magam sàcc fa ginaar Baye def moo ma ko nettali nee na ba mu ñëwee fanaanoo ginaar yi bu bët set sëñ Ablaye daal di ñëw daal di toog ci pilaan mu ne ko dof mu ne ko Fall mu ne ko dama indi ma sama ginaar ya ba mu ñëwee sëñ Ablaye daa jël ab bant
feleg medd ma na ko dof mu ne ko faal mu ne ko dama ni ma sama medd ba moo ma gënal gënaat gu lewut Baye Dof nee na ma daal di daw samba sama xel ñëw wax ko sama mag ni mu mbir mi demee nee na mu daal di yëkkati junni boole ci waat ginaar daal ko dox ma kon moo gisee xalifa général de Koulou Dof fii ñi fi nekk ñëpp kenn nitaw ci ndax ku nitee tàggoog sëriñ bi ñi fi nekk ñëpp bëgg lu baax boo muusee tàggoog sëriñ bi waaw kon nag man mii xalifa général de Koulou Dof dañoo war a xam ne maay dof bi nga xam ne maay jiite ndax bu kenn yaakaar na nag njiital dof yi amut ndax picc yi naaw ci kaw jaww ji sax am nañ njiit boo seetloo da ngay gis am na buy jiitu kon dof yëpp kan na soog roo ko soog saaraan ak doppapoor maay seen xalifa nañ ko xamee noonu yéen nag ay ndaw ngeen ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen faju aajo ak fan wu gudd ko wér ba télé bi. ñu ngi lay ziar bu baax. sëñ bi gis gis Cheikh Mountakha Mbacké Cheikh Bassirou daal di woote fii ci Touba ngeen def ñaari ajjuma tey ban yëg yi ngeen am si tey. waaw ñu ngi lay ziar bu baax kilifa gi di la jox sa wàccuwaay ginnaaw buñ siyaaree Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal loolu muy àgg fi te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Fall Modou Menda moom it tamit mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal Cheikh Moussa moom sëñ Abdou Aziz Fall suñu yaakaar àdduna ak alaaxira moom tamit mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba lépp lu mu sóobu si liggéey maam ji rek mu am lu fa xam jotam barke sëñ Abdou Aziz Fall waaw di kontaan bu baax a baax daanaka li ñuy yëg moom mënuñu ko tudd sax suñu làmmañ barke sëñ Touba ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha moom dafa jëlaat liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi doon koo wane doon koo fësal xam ni maam yoon bi mënoo fee jariñu te jaaroo si maam Cheikh Ibrahima waaw daanaka tegaat na murit yëpp si yoon waaw sëñ Touba moom balaa ngay yegg si moom da ngaa jaar si maam Cheikh Ibrahima kon daanaka yoon bi maam lépp Cheikh Mouhamadou Mountakha leeral na ko waaw si zikurlaa bi moom tamit ñu ngi ko si sant bu baax sa mbokk Baye Fall yi nga xamante ne dañuy yëngu si zikurlaa bi ñoom tamit ñoom ñëpp am nañ contentement moom koo si dëkkoon micro tamit lii la lay wax waaw man nag essayé moom li may yëg moom xajul sama làmmañ bi moom barke sëñ Tuubaa waaw di ñaanal murit yëpp daal képp koo xamante ne teew na fi daal suñ borom faj say aaju ku fi indi jàngoro tamit yàlla na ko suñ borom saafaral si barke maam Cheikh Ibrahima mbiri jóg aajoy faj barke sëñ Abdou Aziz Fall suñ jaar baax bis bi de suñ taxawaay mooy contentement bu baax ba pare dañuy sant yàlla jullit Seydina Mohamed bim ñu defee ñu doon ay Baye Fall ëlbatiku bokk si Kawsara Fall tey bis bi nag danañ ci am contentement ak cofeel bu rëy bi suñ Mountakha Bassirou jëlee bis bi te ko ci loxoy Baye Fall ñu ñëw taxawal ko comme ni mu ko bëggee ñuy ñaan nag mu yàgg fi te wér ak si am ni Modou mel ne ñu yàgg ko taxaw ñun Baye Fall yëpp. ñaari ajuma nii ngeen di ñëw est-ce que doon yàqul leen benn liggéey du ñu déranger comme ni mu ko waxee bii jàll rek ak yërmandeem ak cofeelam gu yaatu moom moo tax mu ne itte yi liñ bari moom moo tax mu koy def chaque ñaari vendredi waaye su ko doon def su ko bëggoon chaque vendredi dañ ko koy defal chaque vendredi fii ba màggal comme ni mu ko bëggee rek. loolu nga gis. waaw loolu lañ gis de. yaay Fall. waaw ñun ay pion rek lañ ci yoonu Mame Serigne Fall fu ñu bëgg a jaaree foofu la ñuy jaar. ilayya qaadallahu yawmal jumaa maaliya min baaxi xadimin jamaa mallakanil jaamiu yawmal jumaa maaliya wahdi ixtaarahu wa jamaa mallakanil jaamiu yawmal jumaa maaliya wahdi ixtaarahu wa jamaa